غاية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي العربي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ci bokk ak yéen jotaay bi di siyaare kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi ak suñu wëlle sëriñ Jili Caam di siyaare sëriñ Saalihu ak mbokk yépp wax dëgg yàlla am mbégte bu baax ci biñ ci toogee ba léegi liñ fi dégg ñu jàng ko fi ci ay xasiida macha allah jàng mi neex na te wér na muy lu am solo di ñaan suñu borom lépp mu def ko ay tawféex sotti ko ci taalibe yi di barakat Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom dal ko yàggal lool dal ko wéral ni ko waxee nag ñu bëgg a waxtaan ci sëñ Touba ak xasida yi nga xam ne ñun amuñu lu dul xasida ñun taalibe amuñu lu dul xasida xasida mooy sunu cër mooy sunu mbir sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba lépp lu mu am ci yàlla ak ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida la ko amee ci xasida la ko amee nga xam ne loolu taxoon na ba mu noon yéen day sama taalibe yi li ma leen di defal du ma ko def ci alquran du ma ko def ci sikkar bi maanaa wérd ci xasida yi laa koy def ci xasida yi nga xam ne lépp lu nit ki bëgg muy ngërëmul yàlla muy am njéggal muy wér muy egg ci yàlla lépp sëriñ bi def na ko ci biir xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa ci boppam raw gi mu raw ci boroomam ba nga xam ne dab ko mënatul am loolu ci xasida la ko amee ci xasida la ko amee ñu jógee ba gis ne liggéeyal yàlla mu ngi gën a gaawe ci jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sàkku ca yàlla mu nekk xaadima dégg nga kon nga xam ne loola dafa am solo yonent bi moo ko sàkku ci suñu borom sëñ Tuubaa nekk xaadima moo tax mu ne mulkul ali baaqil qadim jaalani asna al qadim bi man lahu fadlun yadum wa saanini fi qidami mulkul ali baaqil qadim jaalani asna al qadim nga xam ne xadim yi yëpp képp ku ñuy wax ne day liggéeyal yonent bi sëñ Tuubaa moo la jiitu moo la féete kaw asna qadim la def na ma féete kaw mboolem ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon yàlla wi nga xam ne gaa yu baax yi daa nañ ci jaar muy tarixul xaw mi gaa yu baax yi ku nekk jóg dëgmal ca ni ay butu saw yu foona jànkonte ci ak coono yu bari ponk yee ca ne na mu baree bari mi ci masalikul jinaan nga dégg na mu koy waxee arkaanuhu naarifu minha sabaa sumtan wa juan ak na mu ko tudde wacci nabal bidaa bi mu sooboo yëpp waaye li ko gën a gaawal ci tàgg rasulullahi moo tax dox bi gën a gaaw moo tax mu ne tawaytu tariqal xawmi waqtan tidaahihi wali xat-xadal xaajaat bi raw doon besti bi may tagg rasulullahi ci lañ ma taxañale yoon wi kon ndeke yoon yi jëm ci yàlla daa bari waaye dafa am li ci gën a gàtt mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu jógee dugg ci tagg rasulullahi rek ñu taxañal ko yoon seet yoon yi gën a gàtt ñu ne ko jaaral ci wi mu egg ci borom moo tax mu naan yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yaqtadir bépp wali buy jëkkanteeg man yàlla bu demee fa la may def kullu wali amul istisna seetee amu ci nag bu ne bëreet jëm ci yàlla di jëkkanteeg man bu demee fekk ma waaw loolu la ko may mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yéeg gi dafa gaaw yéeg gi tagg yonent bi ko sëriñ bi def yéeg gi muy yéeg dafa gaaw boo demee ci xasida yi mu njëkk a way lu mel ni xasida ak nun yéegi ñuy wax xattaaba nga gis mu tey ñaan maqaamam ay anasat gaañooñu nga xam ne ñoo daan tagg yonent bi ca bu yàggal wa jaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmati wa ka xashaanin azil xaral
di ñaan maqaamam Anas ak Hassan nga gisaat ci mbind mu dem ba yàgg mu ne mel naa ne dem ba yàgg mu ne jéggi naa ko ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi madhi nabi assaana di ñaan mel ni ba yàgg mu ne mel naa ne ba yàgg mu ne romb naa ko ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi madhi nabi assaana waxaat feneen ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayrul xalqi jaawastu anas suñ borom setal na ma ci bépp tër ca rasulullahi romb naa anas lubbi mu nangorum bi nuuril wax yi waxaadali xayra ulumil wax yi nga xam ne na am xelam dañ koy leeral ci leeri wax yi loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na asaan dañ koy tëbbul ruuxul xuds da koy dimbali mu ne moom leer wax yi day dimbali xolam ak xelam kitaabati min lawxi rabbi tanqulu li di jàng for na de ne na ci àlluwaay sa borom ji la ko toxale min lawxi rabbi tanqulu wax dëgg yàlla ñu gisee tout tànk yi kuréel bi ñu léegi naka lañ ko waxee léegi mooy kuréel bi génn sànq taawun de tout tànk yi ndaw ndaw di jàng xasida yi njàng mu neex tasal gis nañ léegi mbokk mi jàng fi bismillah ik fi ni lakk daara yàlla nga xam ne sëriñ bi toog ne ci njaareem ak tout tànk romb ko di dem mu ne nañ ma ko wool ñu woo ko ba muy ñëw mu ne ko jëru ko mën naa dëpp dafa gis ñu tegal ko mu takkal ko garaatu leewaa alhamdulilah te xamul fu mu ko jëlee moom tout tànk bi ndeke xasida yi jàng ci kër gi ci la ko amee mu di ko dégg xasida yi jàng mu di ko dégg dégg nga benn affaire am na nag li am tey li wér ku jàng xasida moom dégg nga da ngay yéeg de pexe amu ci moom pexe amu ci da ngay yéeg da nga yokk da nga sell incha allah loolu moom borom moo ko ci def moom borom moo def loolu ci xasida yi tey kaay ma wax la genn jaam yàlla féetewu ko kaw njàng xasida waaw loolu it dañ ko ci leeralaale borom it moo ko wax nag doona makkaay tiibi ibadatu ma an la wax taxarrubi kulal masaaya jamaa jaamu yàlla yëpp yées na sama xasida yi ko féete kaw suñ borom ne ko lu du alxuraan du addis xasida ma ko gën nee na tumranke bi ma tumranke làq naa ci may yëpp taxarrubi kulal masaaya jamaa waaw gis nga ko kon bisimilah it fii nii jii mbokk mi doon jàng léegi njàng mo neex a neex sëriñ bi daana warlu ku ko mokkal aw fas ak aljanna bisimilah ik fi ni lakk daara yàlla safi baqa abihi li fii ko yàlla warlul la aw fas ak aljanna jës bu mooy muxaddima daana wax ne sama ñetti naari góor yi ku leen wartu wàcce lu ñu cëppel aljanna jës bu mooy muxaddima ay sëñ bi xoolal li kon noppal sëriñ bi dañoo noppal bu yàgg moo tax mu noon li ma leen defal ci xasit laa koy def ndax su ko defee kudul sama ñooñ di ci mos kudul sama ñooñ di ci mos waaw am na ñoo xam ne xasit daf leen di déranger waaw daf leen di déranger loolu nag li ko waral noonu sëñ Tuubaa rek te ñooñu dañoo sooy moo tax mu ne xaabat xulaati maal xusaadi mus zamani xustu bi laa kasaadi ñi may bañ ak ñi may añaane sooy nañ ndax la ma jëndante yàlla njaay ma jar na te jot na ci njëg gi waqaan yel baaxi bii suboora nee na njaay miy perte ka lamboo suñu borom musal na ma ci tijaarati la day lan taboora loolu la kon xasida yi noonu la mat di jànge di ko jàng te di ko sellal wér di toppatoo masque yeeg araf yi yëpp xasida ak ik fi nii googu mas na cee waxaat ne ki koy jàng xam nga nu mu melo mag ñi ne ko Mbàkke buñ ko xamoon jël mu ne mu mel ni ki nekk ci digg géej gi seen ak daay guy tàkk ci jéeri ji lu ca yoonam jërul daw doog si ndax asmaaullaahil husnaa turu yàlla yi 99 yëpp mu ngi ci biir ak ik fi nii lakk dar yàlla yëpp te bu ci na daf koo tuddaale ca lam ko tàgge asmaaullaahil husnaa nga xam ne mooy kënu yu mag yee mag a mag te loolu xasida góor dugg bu la neexee génne ci yu mel noonu Mawaahibu Naafi bii nga gis mbokk yi di ko durus say sone sëriñ boo xam ne soo bëggee kenn du la tane del jàng Mawaahibu day sotti ay xiiwal Mawaahibu Naafi fi madaayi saafi nga xam ne tudd na ci yonent bi lu bari ci ay meloom te tur wu ñëwul day junj rek zaaka anta day junj rek anta sabilu bikal wusul liman yunilu xayra saraayi mushkin li shaakin bishrun li baakin mu ne ku dikk ci moom di jàmbat mu faj njàmbat la
soo jooyee mu bégloo la musqin li xaakin ak noo mën a niiw daraja boo ñëwee ci yonent bi di nettali da lay déglu wasin ni day ku woote mu wuyu sallallahu alayhi wa sallam mooy bu nafi nga xam ne da ngay gis feneen ci mbindam mu naan ila tawali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa allahu te xoolal gis nga boo demee ci Masaalikul Jinaan mu wax la ci biir ne ku bëgg a jot mbootum la ilaha illa da ngay fase àdduna spécial génne ko ci sa programme yow xam nga loolu daa jafe mu ne léegi jàngal xasida yi kon nga am dugalaale na mbóot mu ci biir ila tawali fi yaqudullahu asrara la ilaha illa allahu secret la ilaha illa allah mooy bu naafi boo wàññi woon bayit yi 166 la adadal la ilaha illa allah 166 la net nga xam ne xasida gu ne da cee amee loo xam ne lu yéeme la buy bind xasida yi moom sëriñ bi da ko daan bind di ko jàng ñu koy jàng mu di ko dégg sëñ Touba da daan daaj xasida yi nii daaj bi sëñ Masamba bii ngay dégg gis nii ci sëñ Touba la ko déggee moo ko daaj mu dégg ko bi mu xëyee jox ko fere ñu daaj ko sëriñ bi ne ko Masamba foo déggee li mu ne ko ñu ngi ko dégg bi nga ko doon daaj bii loo xam ne bi koy bind aras day jaayu kursi yi jaayu iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabbahat malaykatu tibaqi malaaka yi yàggaayu malaaka yi sëñ bi loolu kawe na de kon xasida yi mooy nañ ko fonk bu baax moo tax suñu mën taxaa nga dégg mu ne ci xasida yi rek ci xasida yi rek barkalla mooy boobu ma lay wax sëriñ bi buy bind xasida bu koy door day ñaan nga xam ne lim bëgg a ñaan waaye bu xasida gi jeex suñu borom da koy wax nangu na dinaa la ci jox yenn ci ay xasida nga gis ko boo demee ci biir mooy bi dañ ciy fekk bi mu duggee bis bi ilaahi ba ci kanam mu ne lakkari daa yi lakka sanaa yi lakkal tijaa yi ma ittidaa yi al ittidaawu mooy dagaan ne ko yow sama borom maa ngi dagaan lim ci teg lépp mooy li muy ñaan jërëjëf Serigne Saliou Faye jàng ko ci xasida dégg nga al ittidaaw mooy dagaan waaye gis nga ca cat la ba mu demee ba xasida gay jeex mu ne ko yaa xayra rabbi xayra murabbi tayyabta qalbi ba'da ibtidaay yaa xayra rabbi yow miy ngën di borom xayri murabbi te gën ci yar sama xol sedd na bi ma dagaanee tayyabta qalbi ba'da ibtidaay li ma doon ñaan lépp ñëw na xoolal ni mu gaawee lakkal tijaa yi ma ittidaa yi tayyabta qalbi ba'da ibtidaa yi ñaari ittidaaw yi diggante bi li mu doon ñaan foofu la nekk nee ko sama xol sedd na guy nga bëgg a jéggul demal ci taxmis alhamdulillahi zil xufaani wal karami bu dee li nga sëf daa bëri nga bëgg ko wàcc waaw moo ci gaaw de dañuy wàcce de suma salaamaani addal xalqi kullihim yi jéggulu bu dee waat gis nga bi muy di njéggulu di ci wax yam cay wax ci ay toroxlu ba ca cat la mu ne alhamdulilahi lamma qad qada watari li ma bëggul mu njégal sama borom def na ko min baadi ma kuntu sa faqrin wa za darari hamdan yukafi masidan min fi l usuri suma salatu ala almuxtari min mudari xayrul bari baki tasmi kon nañ koy jàng bu baax nga xool jaawartu googu li ci nekk ci mbir nga xam ne léegi képp ku ñuy rob bokk na ci lañ ñu koy boole ci càngaay la xasida ak jaawartu sëriñ boo xam ne képp ku ñu ko boole suulaale ko malaaka mii la ci bàmmeel du la laaj mun ko rek nakir gars yi ñàng yooyu boo demee ca tasawdu subaan mu ne dañoo ñàng ba malaaka yi sax day leen ragal wa kullu xalqin minhuma qad xaafa xatta al malaikata mu ne buñ ko robaalee ak jaawartu waxoon ne ku mokkal xasida gi benn naar mos na koo dégg ñëw ne ko yaa wax ne ku mokkal xasida ak jaawartu duñ ko laaj ci bàmmeel sëriñ bi ne ko aw bayit naar bi ne ko bu soobee yàlla mu ne ko soob na ko ba noppi insha allah mu ne ko soob soob na ko li muy ñaan da koy ñaan ngir tegginal rek waaye dañ koy jox ba noppi maddali al xusna wa maddali zayat man li yaqul haaka qabla maddiyat dañ koo jox dolli ko ba ne ko tàllalal ñaam nag hëëk lañ ma wax qabla maddiyat bala maa tàllal ne ma jëlal gis bul xuluub nga bëgg sa xol sell de durus gis bu Sëriñ Tuubaa daf ko daan jàng guddi gàmm ku ne ca bu jëkkal gis bul xuluub li am lay wal xuluub sa xol set wicc ba nëx-nëx yi ak caaxaan yi génn ci
ndax yooyu day dox diggante nit ki ak yu bari ci jàmm yàlla ak jàng xasida del durus jës bu rek saxal ko rek bis bu set jëlal benn rek gars yi sax léeg-léeg ñuy saaraan ba jël yu bari dégg nga waaye benn rek doos la boo xam ne gis nga ci kanam tuuti da ngay seetlu kañaan ak lépp lu ñaaw day gën sa xol Jazbul Quluub li allaamil ghuyuub da koy tëj xamal ko yàlla. gis nañ ci mbindum Sëriñ Massamba Mbàkke mu ne boo dee ko ñuy fekk si del jàng muqaddimaat boo dee ko ñuy fekk si boo dee kuy fekki mbooloo del jàng xattaaba soo bañee ñee kenn ci xiwal del jàng mawaahibu soo bëggee wér di wér docteur yi nga xam ne taw di léeg-léeg mbaar lañ lool waaye hôpital boo gis am na morgo nga bëgg mucc del jàng matlabu shifaay xam ne li mun sili danaa wa daay mun sili shifaay wa dawaay nga dem koy cat la mu ne yaa man yarumu dafa kuli daay falaa tufaariq matlabu shifaay nga xam ne bi ko wax nañ ne bi ko sëriñ bi way tawat na ba moom mënut a bind dafa wutoon ko doon bindal mu koy dicté bay bi mu paree wét càndak ne ko wadduma alayhi fil masaa'i wa sabaa na nga ko soxal suba ngoon saa boo xëy jàngal mu matlabu shifa ngoon jàngal wa axlisan tanal shifa wa falaa da ngay mucc da ngay am saafara mooy pire bi gën a doy waar moom yëpp lay kii ah moo tax bi corona bi ñëwee coow li bari gis nga sëriñ bi mu wootee bisu xasida ci la affaire ba baddi ko sëriñ Mountakha bisu xasida biñ durusee xasida rek la lépp day jël ah mboolem liñ daan tere yëpp ñu tàmbali continuer di wéy xasida saafara la lépp te loola mu ngi nekk ci li sëriñ bi liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki di ci egg ci yàlla te du jar muy wéet dégg nga ca bi way wa dégg naa ko jàng sànq tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwati am na ñoo xam ne sëñ bi li ñuy daj ci xalwatu kenn mënu ko wax kenn fuñ toll ñu ngi tëju rek am na sëñ bi fàttu na rek di kocc rek du ko jar solal lu rafet xëy parfait di durus xasida egg ci yàlla ah di naan café tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwatin jërul xalwa da ngay yéeg moom loolu la kon yàlla ñu ko yàlla fayal bu baax a baax ñu ko yàlla fayal wa kaana haqqan jërëjëf wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin gis nga kon nii ci sëriñ bi dugalee alquran fii ne wa kaana haqqan ñetti aaya ngi ci biir wa kaana haqqan alaynaa agat fastajaaba lahum rabbuhum ak falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun ñetti aay yi mu ngi ci biir wakaana waaye wakaana fii ne ki koy jàngit war na caa boole wala di jàngale mawaahib bi ma doon wax ndax boo xoolee ci tarjumaan ji azhabta fawraniya li siwaana kulla man ci njëlbeenu wakaana mooy njëlbeen gi bi mu ne xëy wajjahtu rek la mu ci teg laysa yakunu muminan musliman muhsinan dafa dem ci mawaahib bu new wajal asilan baax jaalibatan ila limaani wal islam wal ihsan wa li saadati daima wa farrih biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay su quri'at aw kutibat aw nuzila foo ñu koy jànge wala ñu bind ko fa wala ñu xool ko Sëriñ Saliou daan wax ne jàng xasida ak diglu ko ñooyam da nga teewlu bu baax njàng ma ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu ko doon bind wa kaana haqqan gis nga ko nga gis ca mujj ga mun na ala xaari sil xuruuf yi bàyyi fu ko gën min maaruf kiy jàng bind nii jox ko lu kawe njortam ci njëkk bi ma yefuqu zanna lam jort ci yàlla nag gën a kawe daal di waxaat ci li naasi min xuruufi xalid rabaa yaa man ka fawsal xururu mu baax dégg nga loo xam ne Sëñ Saliou ne ne ki way wii na nga ko saxalal am tono yow mi ko fegal borom wor gi worekat bi ak bawkat yi zal xururi wan nu baax bawkat yi xam nga ne la du xaj bi gaa yii di diingal sëriñ bi mooy bawkat yi ñooñu lay wax xaj yi ah waaw gaa yi am nañu ci sëriñ bi la ñuy dal mu ne ko yaa ko fegal ñooñu moo tax waxaat na feneen ne barra'nil xudus min kulli tuham suñu borom seetoon na ma ci jëpp tuuma xasida wa kaana képp koo xam ne soppe sëriñ Saliou war nga koy jàng bu baax wa kaana haqqan ko bëggoon di koy jàng di ko jox addiya waaw léegi tey nga mu duy la de wa kaana haqqan soppe sëriñ Saliou waaw te ñun ndaw ñi moom sëriñ Saliou la ñu xam kon wa kaana moom day xéwal yooyu ñu doon wax ci maay bu dogg ci wa kaana bu baax
ñetti aay yooyu mu ci dugal ak lam ci wax dafa bari waaw loolu la wala xadd karam naa nga xam ne Serigne Saliou boo demee ci daara dafa am xasida yi mu defoon tudde ko sas wi donc yi daan ko jàng bokk na ci njariñ la mooy day ganit jaamu yàlla wakaana wala xadd karam naa nuru dari ku koy jàng da ngay jaamu yàlla neex naqari kon lu mat a ba xel la kon yooyu yëpp sëriñ bi ay xiwal yooyu mu ci defal nga bëggaat muslaay demal ci Sindiidi yàllaahu Sindiidi Sindiidi te gis nañ ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu ne ismulaay la asam mooy allah waaw xoolal Sindiidi bayit bu mu jeexal ne yàllaahu gis nga kere ba waa ji dee fekk si sëriñ bi naka la mbaaxaan ba muy fekk si sëriñ bi ca Daaru Marnaan lu sëriñ bi wax ku mokkal xasida ak Sindiidi sëriñ ma ko jëmbay ma dëkk Longoor nekk maa ko mokkal ba mënan koo góor ba muy jàng ba egg ci wa dammiran nu la mëtt egg ma am na wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusul loolu la xasida ak Sindiidi di jëriñ xam nga léeg-léeg nit da ngay dëkk te fekk xëy na jublu la te doo ko xam ngay xëy di doxal say programme mu ne ci yow del jàng Sindiidi tey wéy rek bu soppiku rek noppi naa am jàmm Sëriñ Tuubaa nee na alagal bépp noonu boo xam ne jëm si na ci moom balaa agsi bu fekkee looloo ko tax a jot bu mu agsi xam la lu sóori Sindiidi day alag moom kon noonu la mën a yaatoo bu la neex xasida go indi rek bu ci ne te loolu mooy lu tuuti ci li nga ci xam li sëriñ bi doon wax rek ci gaa yi bi ñuy tagg rasulullah ak fiñ ci toll ba demee ci raa yi mu naan la ahlul fasahati turan bishana madaho waaye walay si yudrok bi lak wa bi tajar dégg la wax ji nee na ahlu fasaa ñëpp dañuy tagg yonent bi tagg yu rafet waaye nag xam nga lu ama walay si yudrok bi lak wa bi tajaaru mu ne géej kenn mënu koo tànn ci kopp day sonal boppam kopp kon lépp lu ñu wax ci xasida yi noonu la demee day mel ni ku yor kopp rek di tànn géej gi man nga am dara nag waaye yëngalul géej gi moom yëngalu ko kon nañ koy jàng bu baax alxuraan ji nañ koy jàng waaye xasida yi moom na bari moom ndax sëriñ bi kat ne nañ li mu def ci la ko def te ki bëgg a yaru na koy jàng sa doom ji nga xam ne yow ab yar da koo te nay jàng xasida wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi yàlla rabbi kulla mutaalihin sama mbind mii rabbi sama borom rabbi yaral kulla mutaalihin yëpp ajiir li wajhi rabbi ngir jëm yàlla wa bi kalaamiya wa bi ishaara di murid yatlubu inaara sama wax yi ak sama junj yi gindil taalibe bi bëgg a leer dem na ba ca catul xasida ak maraaxib mu naan koy jàng na ko ki koy jàng ki ko du jàng na koy ñee maa yaxbitu bihi si waaw yaa jamilan yunsitu maraaxib te fii nag kaay ma wax la secret basmala mu ngi ci biir moo maraaxib basmala lii xam bi aqibaayi basmala siinigol bi mu surul kamala dégg nga basmala te sëñ Tuubaa nee na bismillahi rahmani rahim ak lismulaay laasam mu ngi mel ni lii ñuul ci bët ak li ci weex kan moo leen mën a xàjjale bët bu jekkeen ba ñuul kukk lutu gis bu weexee tal lutu gis nee na bismillahi rahmani rahim ak ismulaay laasam noonu lañ mel ñoom ñaar kon maraaxi ba ngoog tubaarkalla bisri ma fàttexul bisri wala niwal janna nga xam ne moom doon nañ wax tubaarkalla njéggal waaw doon nañu wax njéggal léegi ca taxmis waaye ma faatihul bis bi kooku moom dégg nga kooku moom lam mën a teggi lépp ñëwee ñu ko wax nag su boobaa am na gars yi dañ taañaañal te kon day doy wax kon daal nañ koy jàng muy bari rek te sëriñ bi ñaan na mu lamboo bépp salawaat te hil urufa ka jamihi salawaat salaat ala nabi yëpp boo jàngee bis yi moom nga am tuyaabay koo def tihil urufaka jamihi salawaat ala nabiya mujib daawaat fatihul bisri kon tabarkalla wax dëgg yàlla am nañ mbég bu baax dañ doon siyaar si rek nan naa gën a yaatu waaye xam nañ ne naan gu yokk mar la waxtaanee ci ak taalibe yi ci xasida loolu la ndax gis nañ jànkat yi ñu ngi fi njàng mi macha allah kon nañ gën a jàng bu baax rek ñu gën a jàng ñu ziar ñëpp di leen jéggal bu baax di ziar suñu jëri Serigne Saliou
sëñ Saliou mii sama jëriñ la daanaka tubaarkàlla ñu ngi koy bu baax a baax dëgg sant nañ daal waaw